nga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina. sa beneen bu way wi ci kaw bind bi Alaaji Maalik nee na wastabshiroo ñi ngi bégee istaftih ñuy ubbi ahli sama waa asamaan bi baana ñu yittewoo wastabshiroo di bégee min xaadimin ci alebe xadimi ak retour ba kon asamaan am na ñu fa nekk dégg nga am na ñu nekk asamaan Alaaji Maalik ñoom lay bëgg a nettali moo tax mu ne la bi aadamin yonti yàlla aadama bu ñu laajate takk ko bu baax Alaaji Maalik ne yonti yàlla aadama moo nekk asamaanu benneel kon ndekete asamaan yi ay grade lañ te diggante suuf sii ñu nekk ak jaww ji ñu tiim ay kilomètres yi kilomètres la léegi boo rombee niir yi ñu tiim nii mooy jaww ji ñu tiim nii niir yi soo ko rombee digganteem ak asamaan ay doxi junni at la ko doon dox ay tànk di nga ko dox junni at maa la ko wax di nga ko dox junni at diggante asamaan ak asamaan diggante bi ay épaisseur bi rek talaayu asamaan yi rek doxi ay junni at la Alaaji Maalik ne bi aadamin danga naan marra romb na aadama maam aadama asamaanu benneel ñu ne ko maam Seex Sidaaji Maalik mu ne bi mu ñëwee asamaanu benneel mu fëgg Jibril fëggal ko noonu nga dégg suñu maam bay doon daan ko way naan mu yegg si asamaanu benneel aadama teeru ko dëgg la yonent yàlla aadama moo ko teeru ndax wastabshiroo gi moo tax wastabshiroo ñi ngi bégee kon ñi ngi koy teeru koo bégeewul doo ko teeru wastabshiroo bi moo tax kon bu maam bay doon ne ña koy teeru rëkkal ko junjung ya foofu la niveau xel mën a toll nga mën koo dégg waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu songee asamaan yi feet la loolu feet la wastabshiroo ña ngay bégee min xaadimin ci ale ba xadimi ak retour ba wastabshiroo mu ne ahli sama waa ahli sama bi baana ña ngay ubbi buntu asamaan yi wastabshiroo di kontaan maam Adama mi bàyyi woon ci suuf maam Adama la fekk ci gis nga mbokk yi foofu nga def fa benn taxaw tudd yeneen wala accès guñ ci sax maam Seex Sidaaji Maalik nee na maam Adama moom la fekk asamaanu benneel Adama ubbi buntu asamaan yi Adama defal ko réception ci même guddi gi mbokk yi ku ne yàlla dafa am lu ko të danga xamul li xew ci même guddi gi fi mu ne nii ci guddi gi ko yàlla recevoir ci la maam Adama préparé waaw buñ la nee maam Adama moom la fekkoon Jérusalem yéeg na fekkaat maam Adama ci kaw war nga ko mën a gëm ki ko def mën na ko 475 wala 450 kilomètres nga daw ko ci ay fraction de seconde diggante Makka ak Jérusalem wala ëpp na loolu 600 et quelques kilomètres nga daw ko ci ay fraction de seconde kooku buñ la nee fekk na fa yonent bu koy teeru war nga ko mën a gëm te yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nag maa madat fatarat mina rusuli ilaa basharat qawmo bika qawmu anbiya loolu Mamadou Bachir wax dafa ne yonent bu mës a ñëw amoo existé woo sa existence mooy dangaa ñëw rek maa madat fatarat mina rusuli ilaa basharat kon wastabshiroo mooy basharat mooy yonent bu mës a ñëw rek benn baat ngay wax mooy lii ma leen wax ngeen jàpp ko ngeen ay xeetam ne waaw mu ne leen préparé leen di waajaa ngi ñëw sama ginnaaw bu waajoo yu ñëwee sama ginnaaw mooy borom affaire yi yonent bi kenn du tëb accès si moom moo daal Alaaji Maalik nee na maraa romb na bi aadamin yonti yàlla aadama nga ne maraa romb na Insa yonti yàlla Insa maraa romb na yusuf yonti yàlla yusufa wa xanuuxin xanuux mooy Idrissa mu ne romb na Idrissa summa na mu doon summa nag topp nag Haaruna yonti yàlla Haaruna Muusa mi nga xam ne moo doon rakku Muusa wal abi rahimi ak Ibrahima mi nga xam ne mooy bàyyi ñaar ñiñ bëgg a rey mooy Ismaïla ak Abdallah bi jur yonent bi Alaaji Maalik nee na ma gaawal ko premier asamaan romb na maam Adama rëppal ko junjung ya
Entreprise de travaux d'équipement et de prestations diverses, ETEP. À votre service pour tous vos travaux. Dans tous les domaines, nous avons une compétence très large. En génie civil, bâtiments et travaux publics, terrassement, hydraulique, charpente métallique, menuiserie métallique. Et ce n'est pas tout. Nous avons une qualification sur le domaine de la menuiserie aluminium. Dans les ouvrages d'art, nous sommes les meilleurs. La tuyauterie industrielle, l'électrisation industrielle, construction de plans en archi et plans en 3D, études de béton armé. Nous sommes situés à Dakar. Contact 33 835 26 46 à Kaolack 33 899 93 89 ou bien à Port au 77 544 19 48. ETEP, la qualité de votre service en main. asalaamaaleykum sunu mbokku jullit yi ci biir Sénégal ak ñi nekkul Sénégal ndigal jóge de Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijani jaar ci rakkam yi xaritam bi soppeem bi Cheikh Sidi Alhaji Malick ibnu Alhaji Abdoul Aziz jaar ci Sidi Boubacar njool Fuuta ngeen min ko ak njabootu Cheikh Sidi Alhaji Malick yëpp waaye nag jëm ci jullit yëpp jumaa ji seen maam Cheikh Sidi Alhaji Malick daan jullee daan dajale muqaddam ya ñëpp ci bis bi xam ne moo doon bis rasulullah salaatu wasalaam di gàmmu jumaa jooju rek incha allah li nu bëgg jullit yëpp yéen ñëpp ñi ci Sénégal ak ñi ci Afrique ak ñi ci bitim réew ku nekk dugalaat sa loxo ci jumaa ji am na nag ñuy wax xaalis bi yëpp yem na waaye mbiru liggéey du lépp du yem nu bëgg jullit yi xarit yi soppe yi ñëpp ñi yaakaar sunu borom tabaraka wa taala sopp sang ba tëdd ci Madinatul Munawwara yéen ñëpp ngeen dugalaat ak seen loxo nag ku joxe woon waaye laa baatal sa poos ku jëre woon pis waaye jënd leen ko waay ndax li ñu bëgg di ko ñaan yàlla mooy Sidi Boubacar ibnu Alaaji Mansour xalif général Tijani ànd ak rakkam yi ak doomam yi ak jullit yi ñun ñëpp nu àndandoo inauguré jumaa jooju waaye nag wax rek du ko yeggal pour jumaa ji yegg déedéet da ngeen di dugalaat seen loxo ne ñëpp dugalaat seen loxo ci jumaa ji incha allah ndii mooy ndigal li jóge Sidi Boubacar ibnu Alhaji Mansour. dama kontaan ci moom waxtaan ak moom saafante ko yóbbante ko ci yàlla ne ko musumaa gis yàlla donte aljana yàgg naa fa def naa fa 600 ans musumaa gis yàlla Alaaji Malick nee na asamaanu ñaareel yonti yàlla Insa asamaanu ñetteel Yuusufa fa nekkoon asamaanu ñeenteel xanu Idrissa rafana makaran aliyan asamaanu juróomeel mu ne yonti yàlla Haaruna asamaanu juróom benneel mu ne yonti yàlla Moussa moo fa nekk asamaanu juróom ñaareel mu ne nag abi rahimi yonti yàlla Ibrahima moo nekk asamaanu juróom ñaareel kon daal asamaan yaa ngi noonu yonent yaa ngi noonu takkee ko noonu juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari yonent yooyu kontaan nañ ku nekk la nga ko defal lu ëpp la sa morom def loolu rek moom moo gàttal wax ji mbokk yi ñu bàyyi xel suñu jumaa bi góor gi nga xam ne moom la ñuy bégee muy jumaa Tiwaawan bii Serigne Babacar Sy Mansour woote ko nga xam ne ci ayam la yàlla dogal mu war a taxaw mbokk yi tijaan yi mën nañ ko defar benn tijaan rek mën na ko defar ñaar tijaan mën na ko defar waaye mbirum umma la mbirum lislaam la moo tax ñu bëgg ku nekk def ci dërëmam bu ëllëgee nga yëg ni yow li bokkoon nga ci ndam li ndax maam Seex Seydi Hadji Malick nag taxawal na fi nag lu war a mën a tax nag zawiyaam bee ca Tiwaawan lu waaye am ni fukki dërëm def ca mbokk yi ñu buñ ko fàttee ñu ngi ziar bu baax suñu baay suñu sëriñ suñu wasila suñu baay sëriñ Abdou ibnu sëriñ Sidi Ahmed ibnu sëriñ Babacar Sy baay ñu ngi leen ñuy di la ziar guddal fan ci barke yonent bi salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh
nga juddoo ca Makata manga yaroo ca Makata manga gada ya Madina